الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa sunu borom dëgëral ko te kattanal ko ba mottali mbooleem ay mébétam ak ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. mbokk yi, seen mbokkum taalibe la Cheikh Ndiaye Gana nu fa séene dikk ak yéen ci waxtaan wu gàtt woo xam ne mënoon naa gudd lool ngir ay xew-xew yoo xam ne xew na ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñu génn te doonoon dimanche. mbokk yi, guddi googu di guddi gu màgg ci lislaam, di guddi gu màgg ci diine, di guddi gu màgg ci jullit bi, waaye di guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeel la. fu bari ci réew yi jullit yi di ko màggal di ci fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam, waaye day mel ni sunu réew mi menn réew rawu leen ci ay taxawaay yu am solo ci jàng alquran, ay jàng ay yenn taalif yoo xam ne day jëm ci sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñi di jàng ay xasaayid yoo xam ne Cheikhul Xadim moo ko def, ñii di def sikrullah di tudd yàlla, ñii di naafil la, kenn ku nekk la mu xam te man ko muy lu baax moo di ko def ci guddi googu ngir dundal ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam. ñenn ñi dañu joxe seeni hadiya, ñenn ñi di defar ay ñam di ko yóbbu ci barab yi nga xam ne ci la ñuy gàmmoo, ñenn ñi di teew ci barab yi ñuy gàmmoo di fanaan foofu bët set. kon loolu lu am solo la, waaye day mel ni lu àdduna di gën di dox bon gi day gën di feeñ, waaye nag way jullit yi war nañoo fexe ba lu bon feeñ lu mu fees fees war nañu koo génne ci yenn barab yi nga xam ne bu nu ca àggee du nu xalaat, du nu xool, du nu jëm ci lu dul ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee, moom mi nga xam ne dafa sonn ci diine ba taxawal ko, ndax sunu boroom da ko waxoon ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nashira. kon kooku yitte ju rëy la amoon ngir mën a taxawal diine lislaam ba tey jii ñun ñëpp ñu mën cee nekk ay jullit, mën cee nekk ay jaami yàlla. jàngat bi ñu ci am nag day mel ni fomi ak caaxaan yi bari na lool ci gàmmu gi nga xam ne weesu na, muy rabiul awal, bis bi nga xam ne moom la sénégalais yi wax ne ci la ñuy fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam. fo ak caaxaan bari na ci lool, waaye bu bari woon jëm ci ñi nga xam ne jànguñu wala xamuñu, bu boobaa man dara duma ci metti. damay xam rek ne li war mooy dellu jàngal leen, dellu xamal leen, dellu yee leen, waaye wax leen fi nu war a teg seenu tànk ngir bu ëllëgee loolu bañ a am. waaye li ñu ci jàngate mooy ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lan, ñenn ñi nekk ay sëriñ yu ñuy tudd ñu am ay taalibe, ñenn ñi nekk ay boroomi daraja, ci ñoom ñooñu lañu gis fomi ak caaxaan ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag muy lu doy waar te
benn bi rek war naa tax ñu wattandiku lépp loo xam ne am pola jëm ci guddeek sallallahu alayhi wa sallam muy ñi nga xam ne nanguwunu gàmmu nanguwunu màggal te bari na ñoo xam ne ñi ngi koy diingat di ko weddi di ko jàppe loo xam ne bidaa la kon loolu bu fekkee ne am nañu taxaw ne bidaa la dinu ci diingat ba bëgguñu cee def ay yéefar bëgguñu cee def ñu weddi yàlla kon ñun dëgër giñ dëgër ci di ko def war nañoo fexe nag ba saa bu ñu ko defee ba génn ci kenn koo xam ne da doon diingat du am fu mu teg loxoom du am fu mu teg bëtam du am lu mu ci mën a wax ci jëf ju ñaaw waaye nag loolu day mel ni amul ndax jërul may tudd tur waaye gis naa sax kilifa gu mag goo xam ne ci guddee gàmmu gi yamu doon waxtaane xawma faj mer la ci doon def wala lu mu ci waaye jàpp naa ne guddeek sallallahu alayhi wa sallam nit ki am xelam war naa mën a nekk ci lu ne ba mu des am xelam nekk ci awraw jigéen ba tax mu koy tudd ci aw lamañam di laaj mbooloo mi nga xam ne dañuy sikkar di tudd yàlla di jàng alxuraan di jàng xasaayid mu leen di laaj ndax xam ngeen li ma bëgg a wax te kooku kilifa gu mag la yaakaar naa ñu bari gis nañu image yooyu mbokk yi loolu di lu doy waar di lu ñaaw nag ndax alxayaat min al iman dañuy wax ne kersa sax dafa bokk ci gëm yàlla am na ñu wax ne alxayaat nisful iman kon bu nu gisee ñoo xam ne kenn du sikki sàkk seen xam-xam ci réew mi ak xam-xam bu nu mën a yore ak fu nu ko mën a jànge mais am nañ ko nangul nañ leen ne ñoom am nañu xam-xam ci guddee gàmmu ñu war a toog waxtaan ak mbokk yi ci kan mooy sallallahu alayhi wa sallam nan la taxawee doon diine lan moo tax suñu borom yónni ko lan moo tax yàlla yónni 300 yonante ak fukk ak ñett lan moo tax yàlla jël ñooñu tànn ci ñaar fukk ak juróom lan moo tax yàlla jëlaat ñooñu tànn ci juróom tudda leen ulul xasmi lan moo tax yàlla tànn ci kenn daal di koy jiital daal ne moom a neex yaakaar naa point bi foofu lañ war a teg waxtaan ci guddeek sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne waxtaan ci mënta ñàkk ndax mënu cee ñàkk ndax yàlla na ñi xamul ñu xamal leen waaye bu fekkee ne taalibe yi dañoo bàyyeekoo ci ay barab yu sori bàyyeekoo ci ay barab yu fasalantoo yaakaar ci nit jébbal ko seen bopp mu nekk seenu sëriñ ñu yaakaar ci ñoom nga teg leen ci yoonu jub nga dikk di waxtaan ci loo xam ne amulu leen benn njariñ bakkaar la leen di jural loo ko yow mi koy waxee yaakaar naa loolu ak réer dëgg la li ñuy tuddee jaahil yi am ci ñeneen ñoo xam ne seeni soxna lañ ciy wane mbokk yi nan la nit jóge di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay abiyaat yoo xam ne wax nañ ne seen sëriñ moo ko bind wala ci ay woy yoo xam ne dañ koy woy ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam wala mu nekk njàng moo xam ne dañ cee war a fàttaliku kan mooy sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir njàng moomu yow ngay wax di firi ba mu neex la nga yëkkati sa soxna di ko tagg mbokk yi nanu delluwaat ci lislaam gàmmu yii ñuy def bis yii ñuy def baax na lool ci diine baax na lool ci lislaam ndax dana ko jëmmal waaye nag dana yell dana war ñu jaayante ci aw ci yoonu teggiinu lislaam mbokk yi góor ak jigéen ci lislaam waruñoo jaxasoo benn yoon Sëriñ Tuubaa ni mu daan yare bi muy nekk njaareem góor ñi ak jigéen ñi daawuñu gisante nga xam ne wana wi sax daa wutaloon jigéen ñi seen wana wutal góor ñi seen wana daan wax ne góor gu yor satala dugg ci wanaaw jigéen ñi mi ngi mel ni góor bu dugg ci
néeg waajur mu jigéen fas yéene jëflante moom daawuñu gisante. buñ demee ba jamono man gis naa ci ay image yoo xam ne kilifa gu mag la koo xam ne man dama ko bëggal sama bopp man naw ko lool waaye ci biir gàmmu gi gis naa ko muy jël loxoom di ko jox ay jigéen jël loxoom di ko jox ay jigéen yu bari yëmul ci waaye di akkolante ak ay jigéen akkolat ak ay jigéen te kilifa la ndax mbooleem ña fa nekkan ñëpp moom lañ fa nekkaloon moom moo leen fa andi woon. mbokk yi loolu du diine l'islam góor du jox jigéen loxo jigéen ak góor du ñu joxante loxo góor ak jigéen du ñu joxante loxo gën joxante ay loxo nag waxuma la tegante ay lex kon rek waaye nañu fonkaat diine ji ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy donnu yonente yi waxul borom xam-xam yii nga xam ne ay nafiq lan ay kàccoor lan lu ñu dund rek mu leen ñor barke xaadim rasul man mas sama dem ci benn dëkk war faa def waxtaan bi ma demee foofu war faa def waxtaan wi ñu wax ne ñoom seen sëriñ nim daan yare mooy ni Sëñ Tuubaa daan yare te loolu bari na ci mag ñi ñoo xam ne noonu lañ daan yare góor ñi ak jigéen ñi daawuñu gisante dañ daan wut lu mel ni benn kiiraay boo xam ne mooy dox diggante góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne bu jigéen ñi toggee añ sax dañuy am barab bu ñuy teg añ yi wala reer yi wala li ñuy jëfandikoo am ay góor ñoo xam ne ñooy dem jëli ko te buñ koy jëli day fekk ñoom ñu teg ko ba dem nga xam ne duñ gisante waaye li ci gën a yéeme mooy man ba ma fa demee dugg ci kër xalifa ba ka nga xam ne moo fa nekkal kilifa googa ci benn néeg laa fekk mbooloom góor ak mbooloom jigéen ñu toog kenn ku nekk ci la lu neex ñii wéeronte kenn ku ñii wéeru ci poojab kii jàpp loxo kii jàpp tànkab kii mbokk yi fan la Sénégal tollu diine yàlla ji léegi te loolu lépp li ko sabab mooy ñu jiite ñoom ñoo jaaru ci dëgg yoon xoolal ba Sëriñ Tuubaa di wax man talabal wusuula lil jalil képp ku bëgg a àgg te borom bi subhanahu wa taala lan nga war a def man talabal wusuula lil jalil fal ya'tazim bi sunnati rasul na nga ngoy na nga jàpp ci sunna yonante bi alayhi salaatu wa salaam waaye yëmul ci loolu boo ci jàppee ba noppi Sëriñ Tuubaa daf la wax ne na nga dem nga wuti ab sëriñ bu mat sëriñ bi an yulazima muti'an la yamil fi shahirin wa batinin ani sabil nga taxoo ko sëriñ boo xam ne du jeng ci zahir waaye du jeng ci batin mbokk yi sëriñ boo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci batin waxuma la sëriñ yi léegi dañuy jeng ci batin wala ñu jeng ci zahir waaye publiquement la ñuy def li ñuy def ñëpp di ko teg bët ba noppi ñoom ñu mën a xëy doon ay borom xam-xam yoo xam ne am na ñu leen di déglu ñenn ñi nekk ay sëriñ ba noppi ñoom ñu mën a xëy publiquement ci internet bi taxaw ne li ma def c'est assumé li ma def maa tey ci borom xam-xam borom xam-xam boo xam ne na nga war na nekk royteef boo xam ne nag kenn du la roy ëllëg yowmal xiyaam muy am lu ko metti ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku leen woo ci lu dul yàlla na ngeen ko daw na ngeen daw la ma leen woo yaakaar naa démb émission bi ma doon def ci waxi sëriñ bi waxoon naa ne Sëriñ Tuubaa nee na ku leen woo ci ñam bu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekkaloo am wàccu wala ku leen bëgg a lekkaloo ay xël wala ku leen bëgg a lekkaloo ay jiit na ngeen lànk na ngeen bañ ak mooy yàlla kenn du ca topp kenn bu fekkee ne nag suñu sëriñ yi ñu yaakaar suñu sëriñ yi nga xam ne ñoom lañu jàppe suñu ay wasila ñoom ñoo dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa ñoom ñoo ñu war a àggale ci yàlla ñoo ñu war a jaarale ci sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo am xam-xam ba noppi war ñoo xamal yoon wu baax ba noppi ñoom ñooy doon ay kàccoor ba noppi ñoom ñoo nekk ay bandi ba noppi ñoom ñooy taxaw publiquement di def li ñu bëgg a def mbokk yi kon jot na la ma waxoon bu yàgg waxoon naa bu yàgg sama benn xarit laa ko waxoon ne ko
réew mi de fi mu toll mooy kenn ku nekk boo wéete sa biirum nekk nga fexee jëf ju rëy joo xam ne sa diggante ak yàlla rek la yem. réew mi foofu la toll boo wéete sa biirum nekk nga fexee def jëf joo xam ne sa diggante ak yàlla rek la yem. nga fexee jëfal Sëñ Tuubaa su fekkee murit nga fexee jëfal Sëñ Tuubaa jëf joo xam ne Sëñ Tuubaa moom dana am yàqin bu wér ci ne kii mi ngi may jëfal. bu fekkee tijaan nga noonu la bu fekkee xaadir noonu su fekkee laayeen su fekkee ñetteel ndax boo génnee ci public bi moom ñi fi nekk ñëpp dañuy dund l'islam ji rek waaye dundaluñ ko. ay waay mbokk yi yonente bi alayhi salaatu wa salaam ni mu sonn ci diina ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim daj ba génn ab dëkkam gàddaay dem feneen dem Madina génn Makka dem Madina ngir taxawal diine mbokk yi ñaata saxaaba ñoom lañu tuur seeni deret ñaata saxaaba lañu faat ana Seydina Hamza mi nga xam ne doom bàyyi taxu sallallahu alayhi wa sallam la xoola keroog bañ ko rey ca fa Uhud mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne la daj mbooloom saxaaba ñoom la sallallahu alayhi wa sallam ñàkk ngir rek taxawal diine ba mujj lépp mat al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaamu diin mbooleem ñi fi wuutu sallallahu alayhi wa sallam tàmbale ko ci ñeent saxaaba ya muy Aboubacar Siddiq Omar ibnul Xattaab Ousmane ibnul Affan Ali ibnu Abi Talib kenn ku ci nekk fexee na ba bay aw waaram ci la sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ñoom bañ fi jógee mbooleem ku fi masa nekkal sallallahu alayhi wa sallam ba ci mujaddidun yi ba ci taabi'ina yi ba ci taabi'ina yi ba ci mbooleem ngir yi nga xam ne ñoo fi nekk sax kenn ku ci nekk fexee na ba liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne def nañ ko ci ay téere tey yi nit ci di ko jàng ba ci sunu turuqu suufiya yi muy Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif Cheikh Abdoul Khadir Jilani Mouhamadou Sassali Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kenn ku ci nekk fexee na ba portale nga xam ne amul ci benn téere boo xam ne ni nga ko jàng fekk ci ñeent ñii ma tudd nga fekk ci jëf ju ñaaw ji nga sa jëf amul histoire du ko génne taarix du ko génne benn histoire du génne ne Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif jëf na lu ñaaw ci àdduna naka noonu Abdul Qadir Jilani naka noonu Mouhamadou Sassali naka loolu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo mujj sos tariqa ci atum 1883 di saraa mbokk yi ginnaaw ñoom seen ay doom ñu leen fi nekkaloon ay jàmbaar lan kenn ku ci nekk góor la ba bay waayam waaye léegi sët yii moom wuute nañ lool ak li seeni maam nekkoon borom xam-xam yii wuute nañ lool ak al ulama warasatul anbiya ba ko sallallahu alayhi wa sallam di wax borom xam-xam yi taxuñ ay waay lu toll li guddeeg sallallahu alayhi wa sallam nga ciy fay bor boo xamante ne nii bëgg ngaa wax nit lu ñaaw mënoo ko wax bàyyi ba mbooloo mépp daje nga wax ko lu ñaaw am lu la naqari mënoo koo wax amoo foo ko waxee nga bàyyi ba guddeeg sallallahu alayhi wa sallam loolu la naqari nga waroon koo jéggale waroon koo baale waroon koo def ndox mu sedd ngir sallallahu alayhi wa sallam guddeeg da nga xam ne ba mu ciy juddu ba muy feeñ jamono ay kawteef yu nekk xew na demal nga jàng xasidaat Jazbul Xuluub bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul da nga ca fekk xawaarix yi nga xam ne xewoon na ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam guddi googu tey moom la yenn borom xam-xam yi ci Sénégal moom la yenn sëriñ yi ci Sénégal di màggal waaye di ci fo di ci caaxaan ñii di ci wane seeni soxna ñii di ci tudd ay awraay jigéen ñii di ci tudd ay politiciens mel ni màggal gi moom dégg naa benn waaye nee na xanaa màggalu ren gi moom du sallallahu alayhi wa sallam ñoom màggal waaye Ousmane Sonko la mbokk yi yell na war na ñu delluwaat ci diine nan delluwaat ci diine te dañoo bari ay noon lool te sunu ay noon waruñu ree dañoo bari ay noon te sunu ay noon waruñoo ree
te leen dong moo mën tax ñu reeñu mooy yoonu diine wii nga xamante ni mbooleem ku fi mës a ñëw dafa jël ab goppam mbay ca waaram ba Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne lil Mustafa na waytu maa yu jaddidu sunnatahu alxarra wa inni ahmadu kon kooku bay na waaram. alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu noonu la defoon ba dundal sallallahu alayhi wa sallam jaral ko mu jóge fii daal di dox ba Makka ngir siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa mu jaral ko mu nekk ak tubaab yi juróom-ñetti at yu manqué ay weer fanweeri at ak ñett Sëriñ Tuubaa def ko ci loxoy tubaab yi te dara taxut lu dul xarajtu yawma sabti saaminan ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar mbokk yi ñoom ñu fexey ba noteel gi ñu notoon jaam yi ñu waroon a doon liggéey bi war na liggéey ay tubaab te duñu fay war na doon jaami tubaab nekk ay yéefar loolu lépp ñoom ñu fexey ba génn ko fi ñun ñu tey ñu nekk ay jullit lépp baax ñu war a sant yàlla ci loolu war a sant sallallahu alayhi wa sallam ci loolu war a sant sunu mag ñooñu ci loolu waaye tey loolu lépp duñ ko jël def ko am bokk def ko caaxaan ëpp na ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam ñu ko dundal ci lenn lu dul alquran ak xadiis fàttaliku xadiis sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ak dundam fàttaliku wooteem mbax yellul ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam ñuy waxtaane jigéen yellul ñuy waxtaane politicien yellul ñuy def ay rendre compte ci ku la tooñoon wala loo naqari woon wala loo meroon yellul kon mbokk yi wax naa ko nee naa waxtaan wi mën na gudd waaye jëlul muy gudd danañu dikkaat ak yéen ci seen télévision Touba Mbella TV ci sunu beneen jataay wéyal li nga xam ne moom lañ doon wax ndax ñoo ngi topp information yi ñoo ngi topp gàmm yi di xool li nga xam ne moo xew ci gàmm gu nekk danañ ci wax sunu xelaat ndax gàmm daal jot na ñu dundal ko na ko Sëriñ Tuubaa waxan ta'shimuhu bi sunnati nan ko dundal ci sunna ku ko dundal ci sunna yaquduna lil janna dalay wommet jëmel ajana bi ziyaari minna li mu'lisin mu'assam li mu'lisin ñeel ñi nga xam ne dañoo sellal lak lay dañoo sellal mais sellal guddi gi mën naa bokk nga taxaw naan diw moom est-ce que sax waajuram am na loola mais jëf ju ñaaw jooju nga xam ne tout tànk yi sax rus nañ ko wax ma ko bi lam jëm doon kilifa am ay taalibe taxaw di ko wax publiquement man bu doon sama sëriñ de su ma paree damay xàcc barke xaadim rasul bu doon sama sëriñ la su ma paree damay xàcc ndax guddi googa même bu fekkee ne mënoo dem fenn toog nga sa nit nga zikkar waaye dajale mbooloo ba noppi nga wax waxi caaxaan di wax waxi fo ñii di wane seen i jabar ba noppi mën a génn publiquement affaire yi ñàkk jom yooyu nan nga mën a wane nan nga mën a nekk ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam nekk ca la la neex ba noppi xëy publiquement naan lii c'est assumé bu déwénee dama koy defaat bu déwénee dama koy defaat bu beneen dama koy defaat la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi alayhi al-azim subhanallah barab boo xam ne ay góor ak i jigéen barab bañ nekk moo njëkk moom la diine njëkk dàq barab bañ nekk la diine njëkk dàq ndax barab buñ ca nekkee góor ak jigéen waru ñoo jaxasoo te loolu moom lu rafet la fii ci Sénégal moom lu rafet la fii ci Sénégal